dal leen ak jàmm fii ci at Tidiane service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support. N'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang ak Tidiane service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tidiane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tidiane yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi Tidiane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu Tivaouane 7 TV ñu ngi leen di nuyu bégati amati mbégte teewaat fii di leen présenté waat seen beneen numéro journal du Gamou Ndakaaru daanaka gàmm gi li des matatul ñaari fan tey le mercredi ñu ngi ci jour J-2 suba la alxames ginnaaw suba aljuma bu ci yàlla àndee moom mooy Gamou Ndakaaru mi ngi noonu ñu leen doon présenté journal du Gamou Ndakaaru pour yéen ngeen mën a dund ak ñun les temps forts ñi nga xamante ni dund ngeen ko ci gàmmu Ndakaaru bu Serigne Babacar Sy bu Serigne Sidi Ahmed Sy maa ngi leen di nuyu di leen ziar am contentement bu mag a mag di leen bëggee di leen kontaane yéen suñuy internet yéen ñiy bàyyi xel saa su ne programme Tivaouane 7 TV ñu ngi leen di nuyu di ziar xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour naal yi mu naal yàlla sottal ko mu may ko ci kattan ak wér ba mu mën ko àggali ak jàmm ñu ngi nuyu suñu bàyyi suñu Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed responsable moral daayira Muhtadine bu Serigne Sidi Ahmed Sy di fédération bi ëmb daayira yeeg mouvement yeeg association yi bootu kër Serigne Sidi Ahmed Sy yëpp ñu ngi leen di nuyu président Babacar Mbaye président cellule communication bi nga xamante ni moom la ñu dénk la jëm ci gàmmu Ndakaaru bégati naa amati contentement ci beneen yoon ci beneen numéro journal du Gamou Ndakaaru miin ngeen programme bi li ñuy njëkkee moom mooy image du jour J-2 image du jour J-2 daalin koor gi la dafa mel ni ki naan daalin koor bëgg di koor bañ di koor Cheikh Seydi Hadji Malick Sy jàmbaar ji ki nga xamante ni moom la waykat bi ñu woon biddantiwoo Maodo boo biddanti woon réew mi lëndëm muy Cheikh Seydi Hadji Malick Sy image bi bu baaxee ñu dem xool image du jour J-2 ñu dellusiwaat sur ce plateau. mi ngi noonu jàmbaar jaa ngi noonu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy tey moom mooy suñu image du jour J-2 jour J-2 ñaari fan rek a des ci gàmmu gi wax naa leen ko sama tàmbali wax sànq ñu ngi ci mercredi suba incha allah bu ci yàlla àndee moom mooy alxames si la ñuy tëj émission bi Seydi Hadji Malick nag xam ngeen ni moo taal jàng yi ba tax ku si nekk yaa ngi bëgg doon Seydi Hadji Malick waaye ku si nekk ñun nag suñu sens la ñun taalibe Cheikh yi ba nu amee Seydi Hadji Malick waaye rawatina ba nu amee njàmbaar di Serigne Babacar Sy ak Cheikh Sidi Ahmed Sy ñaan yàlla tax ñu seen barke bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey dañuy leb partie bi nga xamante ni vie ak œuvre Serigne Sidi Ahmed Sy la ndax benn partie rek moo ñu dese muy gàmmu Ndakaaru dañu leen ko bëgg defal suba incha allah ci alxames gi ngir ngeen mën a xam ñi gàmmu gi àjjuma la moo tax ñu leb ko tey waaye tey image yi dana xaw a triste dana xaw a diis dana xaw a fàttaliku ñi taalibe Serigne Sidi Ahmed Sy keroog ba góor yàlla gi wuy jee boromam muy le 3 avril 2019 ñu dem xool élément yooyu keroog ba ñuy yóbbu góor gi Yoof muy tëdd tëraayam bu tedd boobee ci buntu armeeru Yoof yi
dana xaw a diis dana xaw a tooyal xoli waaye ñu dem seetaan image yooyu dellusiwaat ngir mën a fàttaliku sunu góor gi sunu jàmbaar ji Serigne Sidi Ahmed Sy Babacar. mbokk yi fi daje noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziar Sidi Ahmed fa tabarakallahu borom cër la fu ko yàlla defal maa ngi nettali fii rek fële ba ñu dajee ci hôpital principal ni ñu doon dunde fii ci Rue Diène ak ci sëñ Babacar ci mujje dans les années 50 tabarakallahu am nag loo xam ne bi nii daw doxoon na sama diggante moom te moo di bi ma duggagul daara bu ma mësaan jóge ci waawoon jëm ci Dakar soo naa sukar daf may sunu wëyjur bu jigéen daf may wax ni boo demee nga dal ci sëriñ Moustapha Jamil ak soxla mu ko ba ma demee ba dugg daara ba xam ne tuuti soxna si di ma wax ni ma comme si di Ahmed nga riitee boo dematee na nga dal ci moom ci sa kër yaay Seyda bu Njaay foofa nag maag moom suñu relation yëpp fa nañu ko sampe tabarakallahu mu mel ni nag néew bu ne dafay am borom waaye moom mii kenn moomu ko budul alxalifa Sëriñ Bay Si Mansour waaw néewu njabootu néewu njaboot gi néewu kóllëre yi ñu am yépp la fa tabarakallahu ah xam naa dinañu di ñaan yàlla yal na yàlla dolli ko leer yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla jégal ko tabarakallahu ni ko suñu ay kilifa waxee sànq ci zaawiya bi nga xam ni mooy waxi dëgg te mooy ku jàppoon ñàmbaram la tabarakallahu bari na ñoo xam ni sax ba Serigne Abdoul Aziz Al Amin génne àdduna lañ ko xam ndax jàmbure tabarakallahu ak bëgg weetaay ñaan yàlla barke maam yaak leer yaak yàlla na ko fekk fii ci Yoff ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee rek di bàyyiloo ñëpp xel ni lii moom kenn du ci mucc te mooy al mawt nga xam ni tabarakallahu yàlla nee na bakkan bu mos dund dana mos dee bu ko defee rek ñu waajal suñu bopp ci ay jëf yu rafet ci ay jikko yu rafet tabarakallahu di fexe jikko yu ñaaw yooyu yàlla nañ ci yàlla musal ñu fexe see yar suñu ay bakkan tabarakallahu la xewoon sànq ci zawiya ba ca buuxante baak yooyu bu ko defee nañ ci yaraat suñu bopp ñun war nañu rus suñu ay kilifa di ñu tabarakallahu yedd bu ko defee loolu moom ñun ci ñëpp nañ ci bàyyi xel waaye rawatina ñun tiijaan yi waaye rawatina ñun waa kër Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu nga xam ni sëriñ ak taalibe dafa am nu ñu war a mel boo gisee sa sëriñ da ngay yaru tabarakallahu da ngay dal tabarakallahu loolu mooy dëgg bu ko defee rek ñu ngi koy jàll Sénégal gi yëpp di masawu ñëpp tabarakallahu di ñaan yàlla mu def ci réew mi jàmm ñaan yàlla suñu xalifa bi fi nekk yal na yàlla dolli ko wér yal na yàlla sàmmal ñu ko mu dund ba ca kanam a kanam ak mboolem ay rakkam di ay njabootu maam Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu Serigne Mansour. ndax yaakaar ki nga xam ne mooy ay waajuram ñu tàggat ko yar ko def ci moom la ñu def ci moom wa kun sahlan adiban layyinan moom sëñ Sidi Ahmed mën naa seede ci moom benn bés dafa ñëw seet si baayam Cheikh El Hadj Abdou Aziz ci kër gi fii Gueule Tapée ku ko daan seet si la góor gi di nettali sëñ Sidi Ahmed ni mu niroog baayam sëñ Babacar Sy ba ci yar bi
bu toogaan nga bëgg ko jox fauteuil am na benn bi dafa set si góor gi ne ma jox ko fauteuil naan ko alkaramatu laa turaat mu bañ ndax yar moom sëñ Sidi Ahmed kon fa tabarakallahu te loolu yëpp loolu la dund ba jóge fi kenn xamu ko waaye nag fa mu jëm suñu xel dana fa dal ndax dana fa fekk ñu ko gën fuuf ñu tatagal ko te kër gi nag continuation la rek damay faral di nettali ne ki fi mujjee jóge di Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin wane na boppam ci biir dundam xam la mu jëm ñeme ko maa ngi koy nettali ma ne leen dafa am mag mu baax di ko Cheikh Alhaaji Malick si Maodo soppem ba seetee talaata mu ne ko mag ñi jël si nañ ma man la Cheikh Alhaaji Amin kama ci xàmmee nag mooy Alhaaji Baye Iliman Sakho moom la mag ñi yebal talaata la wax Maodo yi tranquille àllarba alxames ci guddi mu wi ji boromam ma toog ay fan am mag ñu baax bu doy waar gis ko mu ne ko xam nga lu tax mag ñi indi ma fii dafa am Sénégal néew yi ñu leen di sang te seen sang baax ñuy indi ma pour ma sangaleen ñu dem ajjana te dinaa wax ci samay waxtaan ma ne jamono ngi ñëw dinañ dem ba néew kenn dootu ko sangati ndax yaakaar amatu fi ci jeunesse bi ci wàllu diine yitteelu leen kon bu mag ñi jeexee fan la ñu jëm foofu lañ toll nag léeg-léeg damay dem ci dëj fu nekk lay dem ñu naan sangakat ba ma nga war a dëj bu nekk Tëngéej ñu ne sanga baa nga war a jóge ay fu ne te dëkk ba kenn du fa sang waaw kon bu mag ñi jeexee fu ñu jëm te mag ñi kattan day wàññeeku kon mbokk yi fa tabarakallahu yàlla nañu yàlla fayal mag ñi la mag ñi nekkoon nag bu dul dëgg ci yàlla dara dootul dëgg ci yàlla maa ngi koy jaale nag xadara bi yëpp rawatina ak sama sëriñ Seydi Alhaaji Malick Sy Maodo ak mboolem ay magam ak ay mboolem rakkam di ko jaan su mbàjjan day Sofietu di ko jaan tabarakallahu xadara bi yëpp tabaraka di ñaan yàlla yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla jégal ko jëf Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. comme ni ko oustaz Massi la waxee xam naa ni sëriñ bi mi ngi ñëw pour ñu yóbbu ko ci barab bu tedd bi ñu ko war a làq waaye li ñuy wax ci moom rek lu tuuti la dafa bokkoon min akabiril awliya yi ci la bokkoon min akabiril awliya ci wali yi gën a rëy ci la bokkoon doy na rek wilaayam pour ma wax la wilaaya Sëñ Sidi Ahmed waxuma la saalam mais néegam du ko génn saal bi néegu biiram néeg bi barewul woon moom lu muy génn néeg bi te lépp ma doon dox saa yoo xëyee dañ fa fekk ay 20 nit fanweeri nit kenn ku nekk ñëw di ko ziar te barewul ko koy ziar di ko indil ku koy ziar di jël si la moom loolu la koy. waaw comme ni ñu wax léegi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tabarakallahu xam naa wax sëriñ Ahmada wala sëriñ Ahmad ndax sëriñ Ahmada bu Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha bi moom mi la ñu ko tuddee loolu moo tax léeg-léeg ñuy wax Sidi Ahmad sëriñ Ahmada waaye Sidi Ahmad daal di doomu sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu doonoon koo xamante ne comme ni ñu ko waxee léegi nit la woon ku làqu gi du làqu jëmm waaye ci làqu woyof ci wàccee cër wàccee boppam tabaarakallaahu daan na teew ci jotaay comme ñëpp waaye doon woon ku ràññee ko tabaarakallaahu comme tabaarakallaahu ñii nga xam ñoom la ñu miin dëkkoon fii ci Rue Thiers nekkoon doomu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu moom mooy si Ahmed Sy maa ngi wax léegi fii ñu ko denc dafa dëppoo ak nature am naan ñu mu doon dundee ci wàllu làqu gi wala ci wàllu modeste bi moom moo dëppoo ak nii ndax bu ñu nee doomu Serigne Babacar Sy xel yi dafay dem ci waam bu yàlla dogalee ñu dem ko fii mu doon loo xamante ne lu mu waajaloon boppam la wutoon fi espace boobu denc fi soxnaam denc fi lenn ci njabootam dénkaane woon ne bu génnee àdduna nañ ko fi denc. mbokk yi mi ngi noonu mu nekk image yu tiis image yu daw yaram fa tabarakallah macha allah keroog bii nga xamante ni tàggee nañu Serigne Sidi Ahmed Sy le 3 avril 2019 le 4 avril ñu denc ko fi nga xamante ni moom mooy ci armée Yoff gis ngeen mbooloo bi fu ne la nit jugee ndax keroog ki dem moo rëy ki dem dogitu Serigne Babacar Sy la ki dem mooy góor yàlla bi nekkoon Rue Thiers ki dem mooy ka daan wax naan oto bay mas Tiwaawan mooy mas fii Rue Thiers muy Serigne Sidi Ahmed Sy di kóllëre Serigne Moustapha Sy Jamil di wëllëre Serigne Mansour Sy borom daara ji di wëllëre Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum
di soppe di xarit bëgg loolu magam bii di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ba dippee ko doomam bii di Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed waaye bëgg Serigne Mbaye Sy Al Khalifa waaye bëgg ki nga xamante ni moom mooy ay rakkam Serigne Papa Malick Sy Serigne Maodo Sy histoire yooyu yëpp Tivaouane 7 TV toppaloon na leen ko noonee lañu duggee keroog ci cérémonie de discours Serigne Papa Malick Sy bu daw yaram bi nga xamante ni def na ko ñu dégtal leen ko dellusiwaat tey nag xam naa ne xool yi du xaw a neex ndax li leen di fàttali mënut a ñàkk mais lu mënta ñàkk faaw mu am. lu tax ñu denc ko Dakar xam nga Dakar soxna Faat Sy bokk ak Serigne Moustapha Jamil Ndeye soxna Faat Sy bu Serigne Babacar Sy fii lañ ko denc doy na argument pour layel sa néew boo ko dencee fii waaw te soxna Faat Sy lu jiitu ñu denc ko fi dañu xalaatoon yóbbu ko Tiwaawan sëñ Babacar wax ni bu ko diine nangoo ngor nanguwu ko ñu ni ko lu tax mu ne ndax Ndakaaru kilo ceeb bu ñu am bokk kook man litre d'huile bu ñu am bokk kook man paquetu suukar bu ñu am bokk kook man sama doom sa faatu ci seen biir ma ne dama koy yóbbu Tiwaawan bu ko diine nangoo ngor nanguwu ko mu ne nañu ko rob fii ci Ndakaaru soxna Faat Sy waaw ñaare Fatima boo dégg ci suñu biir famille moom lañu ko tuddee waaw sëñ Cheikh Tidiane Sy rek moo ci am ñaari Fatima ndax dafa tudde Faat Sy Babacar wax ni rus naa tudde Faat Sy Babacar te tudde uma Faat Sy Mansour waaw tudde soxna Faat Sy Babacar soxna Safiyatu dem jur ko mu tudde soxna Faat Sy El Hadj Mansour soxna Ayda dem jur ko waaw moom doy na ci argument nga am néew pour suul ko Dakar sëñ Moustapha Jamil door a ñëw waaw nit daan na am néew ni daf ko bëgg a yóbbu Tiwaawoon sëñ Cheikh ni ma nañ ko jëlal oto comme foofu la ko bëgg a yóbbu mu ni ma waaye bu dee wéttalante rek sëñ Moustapha doy na ci wéttal te fi lañ ko rob fii ci Ndakaaru mu ne ma waaye comme tudd na Tiwaawoon dañ ko yóbbu Tiwaawoon waaw daf daan def néew bu am moom sëñ Cheikh daf may jox xaalis ni ma buñ nee Touba jël leen oto bu dem Touba buñ nee Nimsaat jël leen bu dem Nimsaat buñ nee yóbbu néew buy yóbbu Yoff jël leen bu dem Yoff ci Laayeen waaw mu mel ni kon moom Sidi Ahmed fa na ko denc dafa am ñu mu fa fekk na fa soxnaam fekk fa ñaari doomam waaw ñu nangul ko waaw waaye itam li nu gëm ñun mooy mag ñi fu ñu suul seen jaboot seen loxo joti na waaw loolu la yàlla dogal ci ñoom ba tax na ñi ngi koy nangul borom bi di ndangul Cheikh El Hadj Malick waxoon dafa waxoon ni booy wéttal boo bëggee wéttal te doo ko ñàkk nen danga koy def sa borom nee na keneen koo def wéttal ba cëdd la dikk mu ne la jàmm ak jàmm ah tax na tabarakallahu bi nu ñëwee biig maag alxalifa ñu waxtaan njaboot yi ni denc gi fii mooy gën woyof ci ñoom ñu d'accord ceeg ñoom waaw am ni denc fii ak denc fële yi benn la waaw tabarakallahu ah ndax tabarakallahu mag ñi lu ne atte nañu ko Sëñ Mansour Mbaye ne lii nga xam ni moom la Papa Malick Sy wax ne baayam góor gi Ahmad Mbaye Maodo nettali na ko
booba gilet baraaya ak xaftaan ba ñooy ànd am taalibe bu fa fekk sunu baay Seydi Aboubacar jënd lépp jox ko Seydi Aboubacar baayam gestu ko ni ko waa man nag mun ko waxal loo bëgg mun ko jàllaa bi bee mun ko yóbbu ko am dallu doore booba moo am am dallu doore booba nag moo am jigéen ñi di ko sol ne baayam Seydi Aboubacar jënd fa ay dalli doore pour kan yaayu Sidi Ahmed mii ñëw nag joxu ko dàll ya def ko ca kaw armoire ba ba dellu Tiwaawan jot sunu baay Seydi Aboubacar delluwaat dàll ya ba mu dellu siwaatee ne baayam ne sunu yaay ju baax ja ni ko paquet bii de yaa ko fi bàyyi woon ba ngay dem Tiwaawan ne sunu baay Seydi Aboubacar xamul paquet ba nag lu ca ne ndax fàtte na ko mu ubbi ko muy daldi doore yemu ko wutaloon mu ko kii de maa la ko wutaloon ca Rue Vincent ca koor ga fàttali ko fàtte la koo jox ubbiwul dàll ya nag ba Seydi Aboubacar joxaat ko ko loolu lay wax Pape Malick rek te lay am na nag Medina Tall soxna Xadi Si moo ko jur sunu bàjjan moom Seydi Aboubacar Alaaji Mansour ñoo bokk ndey ak baay papa Thierno ko jur anamu mi ngi fii ci Ndakaaru kon lay am na bismillah Seydi Aboubacar di bég nag ak di kontaan ku amul cër doo joxe cër cër bii nga jox sa nijaay ji cër bii nga jox sa nijaay ji sa mag ji sa mag ji sa xarit bi sa xarit bi lu mu la wàññi dara yow yaay Pape Malick teewul yaay Papa Malick bu Seydi Aboubacar kon nag si nii rek la mag ñi daan doxale te bu ngeen ko doxalee dañuy bég dañuy kontaan lu sa baay daan def Seydi Aboubacar bu waxtaanee ba jël geesu ne naa jox nag sama rakk ji Mamadou Mansour ah Papa Malick ne ma wax ni nous irons tous au paradis. Nous irons tous au paradis. Au paradis. Inch'Allah. mooy ñun ñëpp àjjana lañ jëm. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf si jërëjëf. macha allah. neex na neex na. ñëpp. Seydi Aboubacar nee na ko ñëpp Pape Malick ko ñëpp. maam nee maam ji. nee maamam. Serigne Cheikh Tidiane si nee na. Serigne Cheikh Tidiane si nee na. ëllëg. mag moo am. boo ko woowee. dana la rus a romb. te embarqué wu la. moo tax ma ni ñun ñëpp. nous irons tous. au paradis. allahumma amin. Cheikh El Hadj Omar. nee Cheikh El Hadj Omar. Cheikh El Hadj Omar. radiyallahu taala anhu. dañ koo laaj. ni ko. yàlla. jataay yi nga xam ne moom lay présider. moom yàlla. moo koy présider boppam. ci biiru nguuram. ñaata jataay la. mu ne xamul yëpp. 400 la ci xam. 400 daal la ci xam. yoo xam ne benn bu ne. yàlla ci boppam. dafay teewal.
mooy teewal boppam. présider ko. présider ko. ñu ni ko. ñu ni ko. fu muy yàgg lool. fu muy yàgg nag ca yooyu lool. mu ni fa muy seete. mu ni fa muy seete. muus miy mucc. muus miy mucc. te amul sage-femme du ko taxaw. te amul sage-femme bu ko taxaw. fas wiy mucc. fas wiy mucc. amul sage-femme bu ko taxaw. xar bii mucc. amul sage-femme. amul sage-femme. yàlla ni. na muy ëffe biiram. ba doomam judd. te bakkanam du ca des. Cheikh El Hadj Omar nee na. Cheikh El Hadj Omar nee na. foofa la yàlla yàgg. ñu ni ko fu mu dul yàgg. ñu ni ko waaw fu mu dul yàgge. mu ni. fa muy seete. li dagan. ak li xaraam. bàkkaar. mu ni intéressé wu ko. moom yàlla. foofa moom du fa taxaw. ñun. looloo ñu tiital. bàkkaar. mën nañu ko. ndax liñ ñu bindee tax. dañ ñoo bind. ci matière. bindu nu. ci leer. boo leen boole. bés dana dikk. matière wàcc. dellu fa mu nekkoon. di suuf. ruux yëkkatiku. nga xam ni séparation am na. lii am tey. jël néew. dugal ci bàmmeel. dafa dellu ci cosaanam. waaye ruuxam ma nga ca kaw. loolu moo tax. mag bàkkaar lañ ca mën ci seen diggante ak seen borom te dégg naa ci seen Cheikh Tidiane si mu wax ni Cheikh El Hadj Malick Seydi El Hadj Malick daf daan ñaan ni yàlla na ko yàlla musal ci àjjanay gàcce ñu ni ko góor gi luy àjjanay gàcce mu ni mooy àjjana joo xam ni bu borom di dugg malaaka yi dañuy matt seen baaraam naan ko xam nga ni budul woon diw doo mos àjjana Cheikh El Hadj Malick ni loolu àjjanay gàcce la Serigne Cheikh Tidiane si ni ku ci jotit jël kon nag nous irons tous au paradis. leeru yonent bi. leeru yonent Yàlla Muhammad. ak leeru mag ñi. fa tabarakallahu. yaakaar rek. te rafetal nag. surtout nag. rafetal dundin. tabarakallahu. loolu rek. lañ doon seede. li Hadj Mouhamadou Mansour Mbaye wax. tabarakallah. sëriñ bi nee na waruñu yëkkati kaddu sax ci sa kanam waaye rek nag nga xam ni yaa ñu ci jox ndigal bi ci des mooy Hadj Mansour bii daf ko déey léegi ni ko Sidi Ahmed dafa am gàmm gu mu tëraloon defe naa ñoom Hadj Mansour ñoo def publicité bi. ñoo def avant premier bi. mu ni ma ndax dama sa Pape Mansour. bu ma teggi dara. lu fi mag ñi bàyyi. moom Hadj Mansour. moom Hadj Mansour. mu wax ko ni ko. dañu ko war a fomm wala. ma ni ko bu doon ku faatu rek mission jeex. musiba am. kon musiba am. ma ni ko sëñ Cheikh Tidiane si gàmm na fii ci Gueule Tapée. te mu nga bàyyi sëñ Babacar mu tëdd. moom sëñ Cheikh mu wax ni. sëñ Babacar si nga tëdd feebar. buñ ma fi fekkoon tàgge ma ko. damay àggale gàmmu gi. door a dem rob ko. mu ni ndax mission continue. moo ko gënal. kon nag loolu. ñu seet lu ñu ci mën a yéwénal. ñu yéwénal ko. ci gàmmu gi. defal ko ko. ni mu ko bëggee. fa tabarakallah. ci loxoom Mansour la ko tegoon. nañ ko mottalil. ndax barke gàmmu ga. fekk ko ci bàmmeelam. loolu rek la doon leeral.
ku faatu jarul bàyyi mission. jarul bàyyi mission. mission bi du jeex. mission bi du jeex. yaay dem ba dugg ci bàmmeel. yow daal yaay dem ba dugg ci bàmmeel. mission bi des fi. tabaarakallah. loolu rek lañ ci doon dolli. tabaarakallah daal. kilifteef amu fi. kilifteef amu fi. xorma nag moo fi am. boo xam ni. boo xam ni nag. ñi ko seq ñëpp. ñi ko seq ñëpp. dañu war a warmaalante. dañoo war a warmaalante. yal nañ ci yàlla dimbali. yàlla nañ ci yàlla dimbali. yal nañ ci yàlla dimbali. yàlla nañ ci yàlla dimbali. xorma ji may jox. ne xorma ji Papa Malick yëkkati di ko jox. waxuma moom. waxul moom de. waaye moom lay jox kii. waaye moom lay jox Abdou Aziz mii. di suñu doom. di suñu doom. seen maam nee na. ne seen maam ne. bare na ko àgg. bare na ko àgg. xorma la àggale. xorma moo la àggale. su xorma amul. su xorma amul nag. daa yàgg ci yoon wi. daa yàgg ci yoon wi. te doo àgg. te doo àgg. kon ñu ngi gërëm ñëpp. ne kon daal delluwaat ñu ngi gërëm ñëpp. mbokk yi Seydou Bakar nee na. ne mi ngi wax Papa Malick ni ko. mbokkam ma Cheikh Seydi El Hadji Malick bu Papa Abdou. bëggoon naa ñëw. waaye bu yàgg ba léegi dafa jagat bi. mu yóbbante nag ngantam. wane it ni mbir mi. wane it ni nag mbir mii. kenn ëppalewu ko ci. bu ñu fi gisee ñëpp. ne bu ñu fi gisee ñëpp. war nañ koo gis. bu ñu ko gisul nag. buñ ko gisul nag. war nañoo xam ne ngant la. ngant nag lu mat sëkk ngant. ndax xel yëpp. ndax xel yëpp. du ñàkk. du ñàkk. xel yu ni. xel yu ni. ñun de gisuñu Maodo. ñun de gisuñu Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo. ngant la am daal. nee ñu jàpp loolu nag. ñoom ñii Seydou Bakar ne ñoom ñoo ko fi wutu. ñoo wutu it ñi ci des ñëpp. ne sëñ Mansour a ngi fi. Papa Malick mi ngi fi. sëñ Mbaye Abdou Aziz Moulay mi ngi fi. kenn nag manqué wu. mbokk yëpp ñu ngi fi. ne jigéen ñi ñëw nañu ñu ngi fi ñoom tam. ñoom bu sëñ Moustapha ñu nga ne toog. yëf yi nag seen yëf la. Ahmada ngi nii toog. Hadj Mouhamed Mansour Lo mi ngi nii toog. fa tabaarakallah. moom daal mbir mi ñi ko moom daal. nga xam ne kenn ku ne mën nga koo wuyati. jagal ko. yaa ngi fii toog. mooy ni Papa Malick wax rek. bu doon nunu neen. danañu jaaxle. dana diisi. waaye nag ne wayaf na toy. lu xew ci kër Seydi El Hadji Malick. lu xew nag ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick. diisaay ba. diisaay ba. dootul feeñ. dootul feeñ. te yéen a tax. te yéen ñii nag yéen a tax. te du ci lii rek de. te nag du ci lii rek de. seen mbaax. seen mbaax. seen pas-pas. seen pas-pas. seen bëgg yàlla. seen bëgg yàlla. seen sopp Seydi El Hadji Malick. seen sopp Cheikh Seydi El Hadji Malick. moo tax. moo tax. lu fi xew rek. lu fi xew rek. ngeen yenu ko. ngeen yenu ko. ba ñun ñii dootuñu ci jot. nee na ñu ngi leen di sant. ñu ngi leen di gërëm. ñu ngi ñaan nag yàlla. yàlla lépp lu ko gaaw a fayante. waaye ne ñun ñëpp nag. ñu ngi yónnee njaal. soxna Aminta Si.
ko ci loxo Xalifa Ñang. teg ko ci loxol Xalifa Ñang. wala Paate. bu ñu demee Tiwaawan yóbbu ñu sunu njaal ci soxna Aminta Si. Papa Sarr bu bajjan Roqaya Malick mi ngi yónnee njaalam ne dafa yéex a agsi waaye mi ngi jotal njaalam yóbbuwaale nañ ko sax moom ndax moom ci la bokk ci la bokk de fa tabaarakallah nee ñi ngi sant nag asfiya yi seen taxawaay ñoom asfiya yi ci kër gi ñi ngi sant asfiya yi seen taxawaay rafet na lool ne ñu sant leen waaye nag ñu gën a góorgóorlu ci wàllu googu nu féete di déglu tey tontu yéen la ko yàlla jagleel tontu nag moo war a gën a saf wax ju ñu sos tontu leen bu safa safa saf. nee ngeen tontu leen nag waaye tontu ba la safa safa saf. bu ngeen tontontee ba ca génn. bu ngeen tontontee nag ba ca génn ga. la ngay tëjee. yaa mën a fen. ngeen wax ko kookee. ka ngeen xam ne moom ngeen di tontu. ñu ngi jaare. nee ñu ngi jaare nag. di jotal njaal. muy soxna Roqaya Si ñu koy wax daba bu Sëriñ Babacar radiyallahu anhu ndax moom moo dëkk fii yaayam a fi nekkoon moom it jaambur la bu kenn xamalul dara kenn du taseeg moom fenn kenn du ko dégg ci dara loolu moom daal lu dul mi ngi toog rek doon nag li mu doon yàlla na fi yàgg Sidi Bakar ne ñu ngi lay jaale ñu ngi jotal njaalam ci mbooloo mi ñu ngi jotalit njaalam ci mbooloo mi yàlla na leen yàlla bindal tuyaaba ku fi ñëwoon yàlla na la yàlla bindal tuyaaba yàlla na yàlla wéral yaram yi yàlla na yàlla faj aajo yi sutura bi yàlla na yokk am na délégation bu fi ñëwoon ne am na délégation la bu fi ñëwoon jóge ci gouvernement bi ministre de l'intérieur jiite ko Cheikhou Cissé représenté leen ak Alaaji Ibrahima Sakho ak Abdou Aziz Mbaye do surtout maa lobe Mbaye moom ñëwoon na fi sunu maire bu Tiwaawan di sunu doom di sunu mbokk di Jaañ Si moom it Sidi Bakar ne Jaañ Si ñëw na mi ngi nii toog ci mbooloo Jóob Si kenn mënu ko fay Sidi Bakar ne Jóob Si kenn mënu koo fay ne taxawaay coonoom moom ak nag moom Jóob Si lu mu am bëgg ko yóbbu
Tiwaawan fa tabaarakallahu Sidi Bakar ne ñu ngi lay gërëm soxna Safiyatu itam Serigne Babacar bu Serigne Babacar di rakku Serigne Moustapha di rakku Serigne Moustapha ñu ngi jotal njaalam ñu ngi jotal njaalam ñu ngi koy jaale itam ñu ngi koy jaale itam moom it demul fenn duggul it ci dara waaye mat nañu ko ndaw waaye nag mat nañu ko ndaw ñoom ñëpp ñu taxawal leen fa tabaarakallahu ne Hadj Makhtar Ndiaye mii moom it Seydou Bakar ne ñu gërëm ko wëllëre Serigne Abdoulaye ne wëllëre Serigne Abdoulaye ku taxoo woon ak Serigne Abdoulaye Serigne Abdou jaral ko lu nekk Serigne Abdoulaye jaral ko moom Makhtar lu nekk Serigne Abdou xëy suba wàcc ko fi Serigne Abdou xëy suba wàcc ko fi waaye li wolof di wax wëllëre gannaaw lay féete fii la Makhtar mii taxawe Tiwaawan nag ñëpp xam ko fa tabaarakallahu commissaire Abdoulaye Diop fa tabaarakallahu Sidi Bakar ne ñu di ko nuyu moom it di ko jaale moom nag moom commissaire Abdoulaye Diop yàlla def na ñun ak moom ñoo bokk lépp ne moom bëgg na xadara bi bëgg na diine ji bëgg na it Cheikh Seydi Hadji Malick bëgg na it jullit yëpp ñu di ko jaale di ko gërëm nag ci tax Serigne Ndiaye buuna moom itam mi ngi fi mi ngi woon ci jullee bi dem na ñoom Baye Umar ñoo ko wuutu ñooy doomam waaye ñoom it ñooy suñu doomi ñoom ñoo ko wuutu fa tabaarakallah di suñu doom di suñu jarbaat ndax ñoom seen waajur wu jigéen Serigne Babacar moo ko jur mu doon nit ku baax a baax a baax yàlla dogal ci moom nag li mu dogal ci moom fa tabaarakallahu Serigne Cheikh Tidiane ngi nii ne daal bu ñu leen limee duñ fi jóg kon daal léegi ñu ñaan bu subaa jàngkatu alquran yi na leen fi 9h30 fekk balaa 10h30 ñu jeexal alquran ji defaat beneen fi daaw mais ëllëg dafa xat su boobaa nag dañu ñëw dañ leen fi fekk si waxtaan ak ñoom santante ak ñoom sant yàlla ci sutura bi ak jàppalante bi su ko defee nag ëllëg 9h30 daal na fi fekk ku mën a jàng alquran waaye ku ñëw di jàng alquran waaye ku ñëwit nag di jàng alquran buñ la joxee jukki te mënuloo jukki bañ la jox waaye jox ko ku mën
ne xamal nag nit ñi ni leen jàngkatu alquran yooyu fii nag daara la kenn du fi jàngale alquran kenn du fi jàngale alquran di fay xaalis di fay xaalis fu ñu dégg jàng alquran te kat ñëpp fu ñu dégg jàng alquran laaj jukki rek fekk jàngulu dara ku fi ñëw daal da ngay jàng si ngir yàlla boo amee dara nag boo ko fi wàccee ñu jël yow ma jàng si alxuraan boo amee dara boo ko fi wàccee ne Abdou Aziz Moulay sa papa ne bul joxe dara ne jàngkatu alxuraan yi bu leen jox nañu àndandoo sant yàlla ndax ku xëy jàngal yàlla war ndax ku xëy jàngal yàlla benn aaya war nga sant yàlla te sant ka tax nga jàng ka tax nag nga jàng ko sëriñ kan ñu ngi koy sëriñ kan suñu bakkan ne ñu ngi nuyu bu baax dina jaale it nag bu baax di jotalit nag sa njaal ne fii yow sëriñ kan si ñu bakkan ne cër yi nga fi am bari na lool bari na lool trop ba tax na yaa ngi ni pat ñëpp mënuñu wax ñëpp mën noo wax waaye kon nga wax waaye doy na nag mbokk yi si ñu bakkan ne ñun ñëpp ñu mbokk tàllal loxo yi jàng fatiha teg ci salaat al fatihi sëñ Mansour bu Cheikh Sëñ Mansour Jamil mi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp di leen ziyaare ki nga xam ni kii moo ñu fi dajale li nga xam ni moo ñu fi dajale moom la yàlla jëkke li nga xam ni moo ñu fi dajale moom la yàlla jëkke mooy dee alladi xalaqal mawta wal xayaata waaye dama bëggoon rek waaye ne dafa bëggoon rek ci turu njaboot gi fi nekk yëpp ne ci turu njaboot gi fi nekk yëpp te yaakaar naa ni mën naa wax ci seen tur ne te yaakaar na ni nag moom mën naa wax ci seen tur góor gi mënu leen taxaw taxawaay bu rafet bii góor gi mënu leen a taxaw taxawaay bu rafet bii ngeen ñëw fii sant ñëpp ni tàllal leen loxo ñu ñaan te duñ leen delloo njukkal fii rafet na rafetaay bu nga xam ni ne lii nag fii rafet na rafetaay boo xam ni dafa am wax boo wax sa armeel ya ca armeel ya da nga ni dëj su amee nit ñi war nañu tiitaay bu nga xam ni nit ñi war nañoo tiitaay boo xam ni war nañu tal leneen lu dul wax ak di waxtaan war nañoo tal leneen lu dul wax ak di waxtaan ngir xam bi ñu xam ni seen bés danañ mbokk yi lii keroog cérémonie déyu Serigne Sidi Ahmed si la woon ca buntu këram ca Rutière gis ngeen xalifa bi toog noonu ci wetu Serigne Papa Malick Sy ngeen dégg kaddu Papa Malick Sy ngeen dégg témoignage yi nga xamante ni def na ko ci Serigne Sidi Ahmed Sy radiyallahu taala anhu mu nekk kaddu yi daw yaram keroog fu waay mënti nekk fu waay mënti toll keroog am na lu jóge ci yow am na lu bàyyee ko ci yow ñun bañ ñu koy tàggee mi ñu fekk Tiwaawan waaye xamuñu woon góor gi waaye suñu cofeel daan ko dégg waaye keroog bu mu génnee àddina te ñu xam ne nag ki dem rëy na lool ci soppe yi waaye ci xarit yi mu nduroo gi mu nduroo woon Serigne Babacar Sy ñu bëri la naan boo daan dem ba fekk ba tàllal ko sa loxo ni ko maam maa ngi dem bu mu ëffal la ëfu aljana bi sa xol day sedd guy ba mu muñ ba tegal ci incha allah nga xam ne la woon ca baayam ma nga ca moom seetaan ngeen Serigne Pape Malick Sy li nga xamante ni yëkkati na ko comme kaddu ñu dem déglu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour moom it kaddu témoignage yi nga xamante ni def na ko ñu dellu soir sur ce plateau. mbokk yi ba tey yéen a ngi seen émission journal du Gamou Ndakaaru ma fàttaliwaat leen ko ñu ngi ci tey image yu ñuy fàttaliku image yu daw yaram la
image yu tiis la image yu xaw a tooyalaat xol yi lay doon nga xamante ni discours Serigne Babacar Sy Mansour muy wax ci dëju Serigne Sidi Ahmed Sy gis ngeen lam ci seede gis ngeen lam ci wax yëpp lii rek mooy wane ni Serigne Sidi Ahmed Sy fu mu leen tegoon sànq wax naa ko ci éléments yi jàll ci émission yi jàll mooy kenn ku ci nekk moom mi ngi lay xoolee bëtu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy kenn ku ci nekk mi ngi lay xoolee bëtu waajuram bu tedd ba Serigne Babacar Sy tey lii lañ leen indiloon ci élément journal du Gamou Ndakaaru ñu may leen Serigne Sidi Ahmed ba mu naan làqatuwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm dem ci këru leer jeexaleek émission bi dellusiwaat incha allah. déedéet làquwuma leen bàyyiwuma leen dama jóge ci këru lëndëm jëm ci këru leer muy barsax. mbokk yi waxam baa ngi noonu dama jóge ci këru lëndëm dem ci këru leer waaye làqawuma leen bàyyiwuma leen mooy wane ni fa mu jëm ragalu ko mooy wane ni fa mu jëm xam na ko ñun kay ñoo war a tëj ci suñu bopp waaye ñoom fa tabarakallah macha allah yàlla may na leen këstu boo xamante ni xam nañu seen bopp mais ñun ñoo war a jàngat ci ñoom ñun ñoo war a royaat ci ñoom naka la ñuy def képp ku daan wax naan bu fi Serigne Sidi Ahmed Sy nekkoon dinaa def 1000 te doomam bu tedd bi nekk fi bàyyi ñoo ko moom muy suñu responsable moral di Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed te fukki dërëm ñaar dërëmu Mali doo ko jox bu Serigne Sidi Ahmed dellu si waatoon tamit doo def dara mbokk yi ñu bàyyi waat xel fonkat suñu kilifa yi joxaat leen cër bu baax a baax am nañ fii li nga xamante ni moom mooy ay événement yi nga xamante ni mën naa ni événement Tivaouane 7 TV la muy li nga xamante ni moom mooy ziar suñu daayira muy daayira soppay Serigne Babacar Sy yi nga xamante ni ñoo nar a bàyyeekoo Ndar leen demee gàmmu Abrar muy le 4 février dimanche bi fële ca Tivaouane def délégation mobilisation ak fédération daayira soppay Serigne Babacar Sy yi Ndar yëpp nar a ànd ak daayira soppay Serigne Babacar Sy suma daayira bi nga xamante ni bu ñu demee ba miin daayira miin yenn yi falan ko xamee seen ziara le 4 février la incha allah après lendemain gàmmu Abrar mbokk yi fële ca Tivaouane ci kanamu Serigne Moustapha Sy mi nga xamante ni seen waajuram bu tedd ba Serigne Abdoul Aziz Sy ñoom la leen boole leen keroog ñu nar a ànd ak kilifa yëpp di nuyu suñu maam suñu xarit suñu lépp tonton Kalilou Ba maam xaar ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax yii yëpp moom la ñu ngi nuyu président ma jëmm di leen ziar bu baax a baax di nuyu waa Ndar yëpp di leen jox rendez-vous le 4 février incha allah beneen bi moom mooy 8e édition Takkusaanu Seydi Djamil ki koy organisé di suñu xarit di suñu soppe Djamil bëgg lool Pape Abdou bu Serigne Maodo Sy Dabakh programme bi 8e édition bi moom it aljuma la le 2 février incha allah Tivaouane 7 TV dana ci teew comme ni nga ko daan teewee ànd ceeg Serigne Mame Pape Abdou Sy Dabakh Serigne Bachir Sy Mame Abdou bu Njool Fouta ak doomu Serigne Maodo Sy yëpp bés baa ngi noonu le 2 février la ma fàttali leen émission bi ki leen ko doon may mooy At-Tidjani service jox leen rendez-vous bu ci yàlla àndee ëllëg ñu tëj émission bi ak ay éléments jërë ngeen jëf fi amaanillah dal leen ak jàmm fii ci At-Tidjani service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support. N'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mame Mbaye Niang At-Tidjani service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tijaan yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def
bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay